الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bi ak secret yu am njariñ yi leen indil tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret waaqia waaye di secret waaqia boo xam ne bu exceptionnel la di secret boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ak ubbiku ci fànn yi yëpp nag fexeel ba def ko incha allahu rabbi boo ko defee suñ borom dina la defal ak ubbiku bu baax a baax a baax di nga am xéewal nit ñi dinañ la bëgg incha allah waaye nag bala ñuy sori dañ lay wax yow mi nga xam ne yaa ngi soog a ñëw di bàyyi xel suñuy vidéo bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi des na la defal li si xaar gu leer nañi di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nga ñu contacter ci même benn ci ñaari numéro yooyu waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ciy bokke garab yi kàttan yu am solo yi ni defar te léegi ñu bare xam nañ ko disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ko si teewoo rek man nga ñu contacter incha allah kon ñu dikk ak yéen ci secret bi waa secret bi da ngay bind waqa muy isa waqahatil waqiatu isa waqahatil waqiatu laysa li waqihatiha kaasibatun xaafidatun rafia maanaam nga bind saar bi ba mu jeex aaye boo bind ci waaqa da ngay bind aaye bi rabbana aftah baynana wa bayna xawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin bépp aaye boo xam ne bind nga ko rek da ngay bind lii waaqia aaye boo bind nga bind rabbana aftah baynana wa bayna xawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin boo ko bindee nii ba nga xam ne waaqia bi jeex na nga fexe ba wut ñetti sunguf yi am na sunguf bu ñuy wax sungufu dugóor am na ak sungufu waswasuur ak sungufu bura wérngel am ñu naan ko timin ñetti sunguf yi na nga fexe ba wut ko nga boole ko ak saafara si na nga wut ñetti parfum yi parfum safaraan parfum kaafuur ak parfum ma wérde ñetti parfum yi nga fexe ba wut ko mboole ko ak saafara si fexe ba saafara si nga sangoo ko fukki fan ak benn nga sangoo ko boo koy sangoo waxtu wi gën nag mooy waxtu suba mooy bi gën ci nga koy sangoo waxtu woo ko sangoo ba pare tamit boo mënee saraxe tàndarma nga saraxe ko boo ko mënut waxtu wu 11 heures yi matin nga gis saraxe tàndarma waaye jamono yoo koy jëfandikoo di nga gis ak ubbiku ak bayre ci sa jëmm ba nga xam ne daf lay yéem secret bu doy waar ngi nii kon bii mooy bi leen indiloon tey képp ku si bëgg yeneen leeral man nga ko bind ci commentaire yi wala nga woote si numéro bi rek incha allah kon bii mooy secret bi ne indiloon tey di la wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw bu fekkee ne secret bi am na solo ci yow te abonné goo ci seen mi nga abonné tey partage vidéo yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man si jot